ahonge billah bismillah inna waliyallah barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Salaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen a ziara te fas yéene jàllale ay kàddu cant ci ndigalu Serigne Cheikh Bintou Fall xalifa Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar muy sant mbooleem képp koo xam ne teewoon na ci bés bi ñu tuddee baayam bi muy Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar bésub ñaari raq yi le 3 tombe woon nag le 3 bi weesu mu nekkoon guddik maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Cheikh Bintou Fall mi ngi sant kuréelu ñaari raq yi di sant daayira yëpp yi jugee Touba yi jugee ci fépp ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di sant bu baax a baax di sant tamit daayira maam Seynabou Ndiaye yi ak yi nga xamante ni tamit ñoom ñoo àndoon ak moom ci liggéey bi di sant raqam yi ak cheikh yi nga xam ni ci kër gi ak taalibe yëpp mi ngi leen di sant. Par ma voix, Serigne Cheikh Bintou Fall remercie l'ensemble des talibés et compatissants qui ont participé à la réussite de cet événement du 3 septembre 2018, communément appelé Goudi Mam Cheikh Ibrahima Fall, dont le parrain de cette année fut son père, Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar. Serigne Cheikh Bintou Fall remercie le comité de pilotage des deux raq, ainsi que les daïra Mam Seynabou Ndiaye et tous ceux qui sont venus des coins et recoins du Sénégal ou à l'extérieur. Serigne Cheikh Bintou Fall remercie ses frères et les cheikhs qui sont issus de la maison de Cheikh Modou Abdoulaye Fall. Serigne Cheikh Bintou Fall remercie les talibés mourides et Baye Fall qui ont été présents lors de la célébration de cette cérémonie dédiée à son père, Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar ibnu Serigne Abdoulaye Fall Ndar ibnu Mam Cheikh Ibrahima Fall.